mooy mën nañu jàpp ne kon taxawul. non maanaam lépp ay waxtaan la. ñu ngi ci waxtaan xam nga am na loo xamante ni dugal nañ ko CNG ñu ngi xaar CNG donc mënuñu wax dara fii ak CNG joxuñu seen accord yaa ngi comprendre bu ñu déggee accordu CNG rek après àdduna bi yëpp dinañ xam Zarko kan lay bëreel. mais temps yi ñu gis coow li bari am Zarko indi Zarko am Zarko indi Zarko. te ñàkk rek tey Zarko ak ki nga xamante ne mooy Bébé Diène mooy ni woon coow li ndax taxaw na ak taxawul lu waral loolu coow li ndax mën nañu ci indi leen. même combat boobu même mu taxawoon sax malgré man bëggoon naa ko mais promoteur bi dafa dem ba génne ci sama xel. ndax lan ndax wax yi sew ak détail man du loolu moo taxoon ma bëgg a bëri ak moom parce que man sama bopp man maa ko ni tëggal sama combat ak Bébé Diène man maa ko waxoon moom waxuma ko de moom du ko de man maa ko wax. yaa ko proposé man maa ko proposé ñu waxtaan si ba jumoo kon mënoon na def dal rek ak tey xam ne dinaa ko bëreel mais jaruloon sax muy jóg ci kaw. kon instant bi Zarko génnaat na ci combat bi ba seet bi. non parce que man li ma CNG may li ma yoon may def naa ko. mooy lan dugal nañ seen comment dirais régularisation régularisé nañu man dem naa CNG avant 24 heures yi ne CNG bugguma après léegi CNG mooy décidé. kon instant bi Zarko nekkul ci loxoy benn promoteur. est-ce que règlement bi tënku la pour la kàddu. non dara actuellement fi ma nekk dara mënuma tënk fii ak CNG joxuma accord. CNG laay déglu ba pare parce que ñoom dugal nañ seen këyit man dugal naa sama këyit léegi CNG mooy joxe verdict bi CNG bu ne ma dara tënku la dara tënku ma bu ne ma am na lu la tënk nag ma xam ne am na lu ma tënk. Grand Mbooloo ñoo la bindal lettre bi wala Zarko. non avocat Grand Mbooloo moo ko bind pas Zarko lettre bi jógul n'importe où de avocat moo ko bind signé ko ma signé ko. yee ñu wane ko ni xam nga bëgguñu quoi bu ñu forcé. mais dafa am luñ cëf ci weewu béy nga leeralal ñu ci. gars yi dañoo dégg ñu ne Zarko kalaaf fi makan tëgg grand combat yëpp Zarko moo koy bëri. yàlla nañu ko yàlla defal ñu bëri lépp. loolu lu am la wala lu rumeur bi. déggoo ma ni la fii ak CNG waxaguma nu may def mënuguma wax lenn damay déglu CNG ba ñu ne ma verte la wala blanc la après ñu xool lan la ñuy def. lettre bi kenn lay génn lundi mardi mercredi kañ. non man nag liggéeyuma CNG damay xaar waa CNG. moo daan moom dañ ne ma dugal naa sama kayit ñu ne ma naa déglu maa ngi toog di leen déglu après ñoom lu ñu ma wax rek ma xam ne loolu la quoi. noppalu nga wala reprendre nga entraînement yi. noppalu gisoo si tey sama ñaata poulain ñoo ñëw 4 combats 4 victoires la ñu amagum 5 victoires xanaa léegi nag gars yi seen yaram dina daw ñu jox ma meilleur lutteur de l'année ah. mais Zarko sa diggante ak Niang bu Ndaw combat bi. Balla Gaye dara cee jàpp Ndaw xanaa seen yaram dina daw ngeen jox ma meilleur lutteur de l'année du ngeen wax ci loolu. benn mbër bu fi def 5 combats 5 victoires roi des arènes sax musu ko def amul mbër bu ko mus a def xanaa nag dinañ ne Zarko di ngeen am maanaam franc wu ne Zarko mooy meilleur lutteur de l'année. yeah ah. ñan. AMPS yoo koy jox. AMPS. waaw AMPS. gis nga keneen ku ngeen jox meilleur leader. yàq ngeen ko maire baa ngi nii. waaw maa ngi. Modou Lo ñaari combat la def. man 5 bokkul. ah yow. kan mooy calculer kan mooy jaawale ki naan saam ñaata ak ki naan benn ñaata. aja sot ula yumbi bëgg nañ ci yow. kontaan yëpp di nuyu fukki penc yeeg ñaari ca déem guy salaam ngot yàq jëf xor bàyyiwuñu kenn sama mbokku lebu yi haalpulaar yi onon bandiraɓe kalpulaar en on jarama Allah jarama min beltima e foyewi ɓiɗɗo pulaar o kalta bakana tiele yeew